هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله. alhamdulillah ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan ngërmaande yàlla ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Cherif ak seen xalifa ñoom ñaar Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. di nuyu jotaay bi di ci jiital Cheikh Moussa di muqaddam bu mag bu barke di ku bëgg yàlla te ñu xam ko ci doon ku yaatu lool foo dajeek moom rek mu ngi lay jox cër mu ngi lay yaatal loolu nag mbaax rek la. man naw ko lool ay jikkoom moom koy wax keroog ay jikkoom naw naa ko lool kon sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi lay ñaanal yàlla dëgëral la barke Mawlana Cheikh Ibrahim di ziar ci sa buntu Cheikh Baye Demba Sy ko ñaanal yàlla dolli ko faydu yàlla dëgëral ko. di nuyu sama soppe suma xarit Seydi Mansour nga xam ne moom it nit ku baax la sànq rek laa ko wax ko ndax Cheikh Pape Niang mi nga xam ne tey su ma bëree tànk nga paru yàlla ak moom la ndax lu mu xewle rek wax na ma ko ci ay tudd ay takk ak yi ni mel léeg-léeg ma déplacé wu ñëw seet si ko léeg-léeg mu déplacé wu ñëw seet si ma ak lu muy nekk mag day déplacé wu ñëw suma kër di ma seet si moom nag moo gën a waral ma teew ci jotaay bi ndax bi soxna si mébétee lii ne ko nag dama ko bëgg a def tàkkusaanu Cheikh Tidiane yi bëgg naa mbokk ñëw waxtaan la Cheikh Tidiane mu ne ko dinaa woo Cheikh Ahmad Tidiane laata mu may woo sëriñu ndaw si di Cheikh Abdou Aziz Ndiaye woo na ma téléphone ne ma ndax Cheikh Pam Niang woo nga la ma ne ko dina woo moo kon dana la woo loolu yëpp ngëneel la li tax bi may ñëw woowu ma Cheikh Moussa ndax xam naa ne yëg na ko ndax Cheikh Pam Niang wax na ma ci ne ma soxna si yónnee na fa ma ne ko alhamdulilah da waxtaan nañ ci ndax Cheikh Moussa kenn la fii ci Ngaparou képp koo xam ne yaa ngi dugg Ngaparou war nga koo woo ne ko maa ngi dugg Ngaparou kat waaw comme ni ma wooyee Cheikh Seydi Mansour dégg nga kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax sëriñ bi di la wàcce sa wàccuwaay di ñaanal sëriñ bi Baye Pape yàlla na ko yàlla dolli dëgëral yàlla na yàlla may ko wér ku laab xol la ku yaatu xol ku bëgg doomu aadama yi ku bëri teraanga lool Ngaparou ñëpp xam nañ loolu kon ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla dëgëral di nuyu ñi nga xam ne ñooy ay doomi ruuxam di leen wax ne taalibe dafa war a bëgg sëriñam topp sëriñam loolu rek mooy ndam ndax amul lu gën a kawee topp si sëriñ te loolu ki ñu war a waxtaanee loolu la ñu wax Seydina Cheikh radiyallahu anhu Mouhamadul Misri day waxtaan ak Cheikh Ahmad Tidiane Cherif mu ne ko sëriñ bi lan mooy mandargaat taalibe bu gëm Cheikh Tidiane ne ko taalibe bu gëm day mandargaam mooy mu yëkkati alalam di ma ko jox Cheikh Mouhamadul Misri ne ko waaw fekkee ne amul alal nag mu ne ko na bëgg ku ma bëgg na dagg ku ma dagg loolu nag daal su la ci mbooleem taalibe ku bëgg sa sëriñ bëgg ko waaye ku bëggul sa sëriñ fexeel bu bëgg moom su fekkee ne bëgg la na tam daggal daa wax dëgg yàlla loolu mooy ak su fekkee taalibe dafa war a bëgg sëriñam dafa war a ñëpp ci sëriñam Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu mi nga xam ne waxtaanee ko ngëneel la waxtaanee ko barke la waxtaanee ko yokkute la waxtaanee ko texe la waxtaanee ko tedd nga la Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu daf ñoo wax ne alaykum bi hubbil xatmi was'aw li zikrihi furada wa masna wasma'u kulla masma'i mu ne maa ngi leen di dénk na ngeen bëgg Cheikhu Tidiane bàyyi ko wax alaykum bi hubbil xatmi kon bëgg Cheikhu Tidiane
farata la alaykum bi hubbil xatmi was'aw li zikrihi na ngeen sax ci di ko tudd maanaam di ko waxtaanee comme nii mu ne su ngeen wéetee na ngeen ko waxtaanee su ngeen wéttalikoo na ngeen ko waxtaanee kon bëgg Cheikh Tidiane Chérif farata la waaye waxtaanee aussi tamit farata la muy koo xam ne moom la yàlla bind ngir muy texe ñeel doomu aadama yi Mawlana Cheikh Ibrahima wax na ko ma ba'da ruslin wa sohbin mislu marqaati Cheikh Tidiane maxtumin wilayati bil ghaybi qad faaza aqtaabun bi turqihim min zal umami ahlul faydaat su ma juumul mu ne lu ñuy wax ak yonant ak lu ñuy wax ak saxaaba su weesoo ma ba'da ruslin wa sohbin mislu marqaati Cheikh Tidiane amul ku mel ni Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane nga xam ne maxtuumil wilaayaat yi wa kastu wilaayaat kon bu yonant yi weesoo saxaaba yi weesu kenn melut ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu ci ay maqaama ci ak i daraja wax na ko moom ne qadamay hëtaana ala raqabati kulli waliin min ladun aadama ila nufiqa fi suuri sama ñaari tànk yi man Cheikh Tidiane maa ngi ko teg ci dokk mboole muy lu yàlla yi lu ko dalee ci aadama su yàllaay walee boftu bi taalibeem bu màgg ba di Mouhamadul Ghali nga xam ne doom di jaar la woon xawoon koo miin lool ne ko sëriñ bi na ngaa màndi wala lu la dal wala jinne la jàpp mu ne ko lu tax nga wax loolu mu ne ko wax ji nga wax nii Abdul Qadir Jilaani waxoon na ko mu ne ko déet da ngaa dégg ndoxu jiiri diini waxoon mooy sama benn tànk bii maa ngi ko teg ci ndokk mboolem waliyu yàlla ci suma jamono man nag waxuma loolu sama ñaari tànk yi maa ngi ko teg ci ndokk mboolem waliyu yàlla bii nii yàlla aji asamaan ba ni ngoddalee suuf mu ne kon yaa Cheikhi sadaqta kon sëriñ bi wax nga dëgg kooku nag nga xam ne man xamam mi ko yooyu ki koo xam dafa wax ci moom di Mawlana Cheikh Ibrahima tagg ko ne ko sayyidul aarifina wal mulku fihim waarisul Mustafa al ali al azim mu ne Cheikh Tidiane mooy sangi aarifi sayyidul aarifina mu des na nga xam lan mooy aarif billah aarif billahi mooy ki xam yàlla ci ay meloom turam ak i jëmmam xam ko ci fannaa xam ko ci baqaa xam ko ci mbooleem xeetu xamuwaay yi kii mooy aarif billahi mooy ki bàyyi wax ne aarif ci man mooy ki jeexam yooyu mu wax kooka nag la bàyyi wax ne Cheikh Tidiane sayyidul aarifina mooy sangi aarif yi wal mulku fiihim moom mooy buur fa ñoom Cheikh Tidiane bu teroo ñëpp ay ndongom la ñuy doon ñëpp ay xudaam la ñuy doon ñëpp ay jaam la ñuy doon kon wal mulku fiihim waarisul Mustafa al ali al azim mooy ki doon yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi doon li ca di la wax kan mooy Cheikh Tidiane ba tey di la ko jaarale ci ki ko bëgg fakam taala maanaa la muriidu bi shawqihi nafaisa ilmin wa tiqaa manazili mu ne bari na ci ki ko bëgg bi mu yéegee ci maqaama yi di bànneexu ci xam-xam yi di yéeg ci ay daraja ci péb yàlla bi ci mbëggeel gi mu bëgg Cheikh Ahmad Tidiane Chérif rek kon kooku buñ ko waxtaanee jar naa waxtaanee mu doon koo xam ne sëtu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ndax moom wax na ci jawahirul maani nga xam ne Seydi Aliou Harazimi moo ko andi mu ne laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax man sa doom la yonent bi ne ko anta waladi haqqan anta waladi haqqan anta waladi haqqan digganteem
ak yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam diw moo jur diw diw moo jur diw ba ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam 24 génération moo ko dox 24 nag am na lu muy misaal boo xoolee ci espace bi ñuy dund 24 heures la foofu di nga dégg ne Seydina Cheikh radiyallahu anhu moom moo yor sirul waxti waaye liñ gën a fonk nga xam ne mënoo dugg ci l'islam mënoo gëm yonent bi te waxoo ko laa ilaha illa allahu muhammadu rasulillah ñaata xaraf la 24 xaraf siru laa ilaha illa allah muhammadu rasulillah mooy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu nga ñëw ci li nga xam ne mooy julli ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te salaatu bi gën a màgg ci salaatu yi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam reconnaître ko ne salaatu bi ku ci sax am fatxu ci yàlla mooy salaatu faatihi lima ughliqa boo compter baat ya ñaar fukki baat la ak ñeent kon nga déggee ci ne sirru julli ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci tenk sirru Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu kooku nag ma ne la maamam moo yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kan mooy baayam Muhammad ibnu Muxtaar nettali nañ ne Muhammad ibnu Muxtaar boo demee ci Jawaahirul Maani kaana aaliman wari'an muttabi'an li sunnati way juru Cheikh Tidiane aaliman borom xam-xam la woon di nga nekk waliw yàlla di nga nekk borom xam-xam fekk sa baay xamul dara waaye Cheikh Tidiane nag daa fekk baayam nekk aalimu billaahi ku xam yàlla nekk borom xam-xam nekk aarifu billaahi aaliman wari'an mu nekkoon ku sàmm lool waaye nag muttabi'an li sunnati doonoon koo xam ne ku toppoon sunna la moom mooy juru Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif di Muhammad ibn Muxtaar boo demee ci jaami'u bu Muhammadul Misri du Muhammadul Misri bu bàyyi waaye Muhammadul Misri bu Cheikh Tidiane nga xam ne bokk na ci ñi teel a jàpp Cheikh Tidiane danañ ci ñëw bu ñu ci taal bu ñu ko taal mayee moom boo demee ci téereem ba yokk na ci ne kaana mudarrisan lil xadiis kaana zaakiran wa mudarrisan lil xadiisi wa tafsiri mu ne way juru Cheikh Tidiane kaana zaakiran tuddkatu yàlla la nga déggee ci ne ku jege woon yàlla la ndax ana laa ilaha illa allahu wa ana man qaalaha man maay laa ilaha illa allah te man maay kii wax laa ilaha illa allahu kon nga déggee ci ne mooy juru Cheikh Tidiane yi ku jeexoon ci yàlla la ku xamoon yàlla la ku léppewoon la ci yàlla kaana zakiran waaye mudarrisan lil xadis yi ku amoon mustawa ci xadis la waaye itam wa tafsir kan la woon ci alquran tafsir ci alquran léegi da ngay gis ci télévision yooyu da ngay gis dafa yomb lool waaye lu jafe la ndax balaa ngeen mën a tafsir di nga boole matière yu bari soo ko mën a nekk koo xam ne mufassir ngay doon moom la ma Alaaji radiyallahu anhu bi mu demee Màkka borom xam-xam yi dajee ñuy waxtaan ku nekk di wax sa spécialité kii naan man day mantiq kii naan man balaaga kii naan usul kii naan man am naa mustawa ci hadis ku nekk wax sa spécialité maam Alaaji Abdullah Ñas ne liya yaddun toola fii tafsiril Qur'an yi man day am naa loxo bu gudd lool ci tafsirul Qur'an gaa ñi ne ko kon kay yaay waa ji ndax balaa ngay tafsiral Qur'an di nga dajale mantiq balaaga usul yooyu yëpp di nga ko dajale ngir mën a tafsiral Qur'an kon way jur Cheikh Tidiane ku doon tafsir al Qur'an la ku doon jàngale la boo demee ci Bugyatul Mustafida bu Ibnu Arabi Saalih nettali na ne way juru Cheikh Tidiane radiyallahu anhu anna ruhaniyata kaanu yaatuunahu wa yatlubuuna minhu tasxiiruhum li xawaayijihi mu ne ay ruhaniya dañ doon dikkal way juru Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu ngir lan ngir ne ko yow de dañ laa ñëwal ngir nga not ñu sa xaajo yi ñu lay doxal say xaajo loolu de buñ ko waxoon man mi danaa ci sawar lool mais xoolal lam tontu atrukuni bayni wa bayna allahi laa xaajatan bi taalluqin si wallahi génn leen bàyyi leen ma
génn leen suma diggante ak suma borom aw ma benn soxla yàlla rek mooy sama soxla. soxla yi ngeen may bëgg a andil su ma soxlaa milliard ngeen jox ma su ma soxlaa lii su ma soxlaa leen ngeen andil ma loolu yëpp amuñ soxla li ma am soxla rek mooy yàlla bàyyi leen dem leen kii mooy waajuru Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu di Mouhamad ibnu Muxtaar ñeenteelu maamam muy Mouhamad ibnu Salim nga xam ne mooy maami Cheikhu Tidiane bi njëkk nekk Aynu Maadi foofu la Cheikhu Tidiane juddoo danañ ci ñëw moom àggoon na ci wilaayatu ñaar fukki at ak ñett doomu aadama mënul gis kanamam bu duggee ci kër gi daf ci am benn néeg boo xam ne moom dong moo fay dugg ci néeg ba lay nekk bu julli jotee mu génn muur kanamam dem jàkk ji julli bu jullee ba pare ñibbisiwaat duggaat ci néeg ba soog a dindi muuraay bi ñaar fukki at ak ñett nekk na ci xaal booba noonu mbindeef gisul kanamam Cheikh Tidiane ñu ko laaj na ko waa sa maam jooju noonu lan moo tax mu doon def loolu mu ne amaana moom amaana la wax amaana la alahu amaana moom dafa àgg ci benn maqaama boo xam ne waliwu yàlla dana ciy àgg su ca àggee kenn du ko gis kanamam te gisaatoo ko da ngay dellu xay bi est-ce que da ngeen wax ci maqaama la ab àgguwaay la boo xam ne su fa waliwu yàlla bu fa xas àgg mbindeef bu gis kanamam su ko gisul su continué wu di ko gis rek dafay dellu xay bi mënatu ko supporter loolu nag la doon bañal mbindeef yi moo tax mu doon muur kanamam muy Mouhamad ibnu Salim ñii ñoo meññ Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu Cheikh Tidiane juddu ci ama naqshin tajalla dégg nga nu ko muy bi waxee mawlidul qalbi ama naqshin tajalla sayyidan tahiran wa huwa zukaa'u ama naqsh dañ ko tënk nuun 50 la qaaf saala Chine 1000 la muy 1150 ci la Seydina Cheikh radiyallahu anhu juddu di jant di melkati fas yéene leeral jamono yaayam di Aïchatu bintu Sanusi Aïchatu bintu Sanusi moomu Baay wax na ci moom li Aïcha al-fakhru iz jaat bi sayyidina qutbul qutubi faridan fil maqamati li Aïcha al-fakhru Aïchatu de war naa puukarewu war naa tiitaru war naa def lu nekk ci lu ko neex ngir lan iz jaat bi sayyidina bi ñu dikk na ci Cheikh Tidiane qutbul qutubi ki nga xam ne mooy xutbu yi seen wi la sommet faridan fil maqaamaati ku wéet ci maqaama yam nekk la mooy kenn fekku ko fa maqaama bam nekk kenn fekk mooy li Baay waxoon ci Maam Alaaji Abdoulaye Niass jaada zamaanu bi shaykhin naasihin alami wala yusaabiquhu fi dahri min alimi dégg nga maanaa laqattu zaimu misla nailihi fataala fawqa shuyuuxi dahri kullihim dégg nga tàgg Maam Alaaji wax ca moom waxtu la yooyu wax nañ ne am na ay may yoo xam ne laa yuqaasu maanaam kenn mënu ko dendale kenn mënu koo séddale lépp loo xam ne da nga koy mën a séddale daa fekk da ngaa xam fu mu yem nga mën koo séddale waaye loo xam nu mu toll ak fu mu yem mën koo séddale kon kii mooy yaay Cheikh Tidiane qutbul qutubi faridan fil maqaamaati moo ñu andil qutb bu mag bi waaye moo ñu andil ki wét ci maqaama yi di Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu mu judd ci ama naqshin boobu ca Aynu Maadi ci tënk lu bëri xew na ci ndaw Cheikh Tidiane laata muy am juróom-ñaari at waaye ci juróom-ñaari atam ci la mokkal alquran moom Seydina Cheikh qad hafiza alqur'ana fi 7 sinina an cheikhi alaalimi zidin matini ibnu Baba loolu la wax mokkal na alquran ci juróom-ñaareelu atam ci sëriñam bu dëgër diina booba noonu mooy kan mooy
ibnu Xaamu Tijaani Muhammad ibnu Xaamu Tijaani moo jàngal Cheikhu Tijaani alquran ba mokkal ko keneen bokkut ca Muhammad ibnu Xaamu Tijaani moomu génne àddina 1162 Cheikh Tijaani yi continué njàngam ci ko ñuy wax ibnu Aafiyata Tijaani moo ko jàngal Laxdari Risaala Xalil ak ci topp yépp moo ko jàngal kooku muy génn àddina 1166 su ma juumul boobu Seydina Cheikh radiyallahu anhu mu ngi am 16 ans waaye nga dellu gannaaw rek ne Cheikh Tidiane balaa woy juróom di génn àddina ci at moom nga xam ne te la sëriñam boobu génn àddina takkal nañ ko soxna biñ ko takkalee soxna beneen at ba ci lay woy juróom génn àddina ñu génn àddina ci benn bis ñu suulandoo leen ci benn bis muy li daloon yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi laata muy judd xamul baayam bi mu amee ñaari weer ci biir yaayam la baayam génn àddina mu am ñeenti at yaayam génn àddina juróom-ñetti at maam bi ko yar génn àddina amatul dara lu mooy bàyyi taxam génn àddina gannaaw bi mu wootee insaar Cheikhu Tidiane fii ak soxla say waajur fi mu gën a neexee fukki at ak juróom benn say ñaari waajur génn àddina bàyyi la kon nga war a xam ne ku yàlla programme ay mbiram la mu nekk ci góorgóorlu nekk ci gëstu xam-xam ba bi muy génn Faas bi muy génn Aynu Maadi dem Faas jalaalu cheikh yi li Faasin xasda alma hadisin neamal jalaalu Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu bi muy am ñaar fukki at ak benn fekk na mu jeexal lépp luy ñuul ci téere ñaar fukki at ak benn fekk na muy jeexal lépp lu ñuul ci téere génn Aynu Maadi dem Faas mottali fa lenn ci xam-xamu xadis ci ay majaalis yoo xam ne fréquenté na leen mottali xam-xamu xadis gannaaw ga dem na fu ñuy wax jabalul ilmi jabalul ilmi la fa wuti woon mooy gëstu xam-xamu tajwid mottali ko bi muy dem ci yoon bi boo demee ci Bughyatul Mustafida nettali na lii may wax bi muy dem ci yoon bi nawet la woon wax nañ ne taw na lu mat ñaar fukki fan yoo xam ne sebetul waaye xoolal Cheikhu Tidiane ci bëgg xam-xam loolu rek moo ko yóbbuy xam-xam kon ndaw ñi am nañu référence bu mag ci jëmm jooju di Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu mu xuus Manding yi mu ngi taw mu ngi xuus Manding yi ngir wuti xam-xam mu dem ba taw bi sonal ko lool benn bis moom Cheikhu Tidiane ci yoon wi mu dab benn xayma di làqatu ci wati xayma bi ngir fu mu ñëwee sedd bi ki na ci xayma bi yëg ne am na ku nekk ci wati xayma gi mu génn ne kan la mu ne ko man de Ahmad lañ may wax foo jëm jabalu la am na ndox mi moom ma sonal damaa sedd moo doon bokkatu fii rek ba sedd bi bàyyi mu soo continuer kooku it baax lool bëri teraanga lool bu Muhammad ibn Musharraf téere yi da ngay lire ba sonn waaye doo ci gis turam gëstu rek moo lay dimbale nga àgg ci loola Muhammad ibn Musharraf moomu moo ko recevoir ci xayma bi taalal ko sébb Cheikh Ahmad Tidiane Chérif jaaru ba sedd bi bàyyi ko ba taw bi sebet Cheikh Tidiane continué yoonam entre parenthèse Cheikh Ahmad Tidiane bim demee ba yàlla may ko fatxu gis nga rek waliwu yàlla sang heure boo ko defalee teraanga du fàtte mukk loolu la bàyyi wax na ñun teraanga duñ ko fayee fàtte Cheikh Tidiane bi ko yàlla mayee mu mën at wu nekk dafa yóbbul góor dundam ba ni mu fi jógee njabootam di continuer loolu mu continuer jamono almu ñaar la fa doon seet muy Cheikh Sajal Maasi ak Cheikh Daqaqa
ñii ñoo ko jàngale ilmu tajwid mu nekk fa ba ñeewi ko mu delluwaat Fass ci nag la ko Jazbu Rabbaani jàpp ndax lépp luy ñuul ci téere jeexal na ko soxlaatul dara luy xeetoog njàng xanaa jàngale waaye soxlaatul jàng ndax féete na ñëpp kaw ay sëriñam sax féete na leen kaw buñ bëggee jàng mu jàngal leen ndax fam jaar ñoom jaaruñ fa bàyyi daf daan wax radiyallahu anhu ne am na sëriñ boo xam ne kum dajeel rek jàpp na ci yow jëriñu ci yow waaye sëriñ boobu am na taalibe moo xam ne fu mu dem rek def na la taalibe radiyallahu anhu mooy Cheikh Ibrahima waaye damay wax ne coono Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ba mu doon wër rek mu wàcc ci moom ndax mooy mbootam ndax Baay wax na ne Cheikhu Tidiane yu lil xalaayiqi fayduhu lam yajri min kaffin siwa kaffihi kon mooy mbootu Cheikhu Tidiane ba mu delloo Fass Jazbu Rabbaani jàpp ko mooy li ñu jàpp bañ wuti yàlla mu dajeeg wàllu yàlla boo xam ne moom la njëkk a dajeel ci wàllu yàlla yi muy Mawlana Tayyib moom la Baay di wax ne fa awwalu man laaqaahu zal qutbi tayyibin faqad warisa al qutbayni rabbiya munzilu foog naa noonu la bayit bi mu ne kim njëkk a jàpp fa awwalu man laaqaahu kam njëkk a dajeel mooy zal qutbi tayyibin mooy Tayyib faqad warisa al qutbayni rabbiya munzilu mu ne Tayyib moomu noonu faqad warisa al qutbayni ñaari qutbaani la doon ñaari qutbaani ya ñu expliqué maamam di Abdullahi Sharif si Tayyib Sufyaan Tayyib moom laa nekk moo laa Tayyib maamam di Abdullahi Sharif dafa nekkoon ku bëgg yàlla jàngutoon waaye ja xeñtu yàlla di wër ba dajeek benn lu yàlla bu ñuy wax Seydi Ali Sarsari mu ñëw ci moom ne ko damaa bëgg yàlla Seydi Ali Sarsari ne ko nag bu amati soxla dama sama tool dee ma liggéeyam fa la nekk ba am fàttu ci yàlla bi mu amee fàttu ci yàlla Seydi Ali Sarsari yeewi ko ne ko nag man maa ngi dugg xalwa boo déggee ne dee naa rek ñëwal nga taxaw ma Seydi Ali Sarsari tëju xalwa Abdullahi Sharif ne moom nag yitteem mooy comme jàngutoon mu dem fexee jàng gis nga moom xam-xamu maarifa la njëkk am sax ci xam-xamu téere ci la dem nag ak la muy nekk mag jàng na ba jeexal lu bari ci téere yi mu Abdullahi Sharif moom noonu loo jàngee ci loolu mooy jàng du weesu jamono ju nekk rek taalibe bi war naa fexe di gëstu war naa dem ci borom xam-xam yi dégg nga ndax njàng minal mahdi ilal lahdi la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax am na wàllu yàlla bu ñuy wax Ibnu Buuna am na téere yu bëri moo ko taalif bi muy jàng 55 ans la am 55 ans Ibnu Buuna wallahi dafa dem ci jàkka fekk julli tàkkusaan ba pare moom mu dugg ci jàkka di naafila am ku ko tey ne ko heure bi kenn du ci naafila mu ne ma loolu moo ko yóbbu ci mu jàngi te ba tey ñi borom xam-xam yi dañuy waxtaanee njàngam dañuy waxtaanee ay taalifam loolu yitte moo ko mayee muy Ibnu Buuna Abdullahi Sharif moom jàngi ba am xam-xam lool mu dégg ne sëriñam génn na àddina di Seydi Ali Sarsari ne ko mel lu yàlla bu mag bi mu génne àddina moom Seydi Ali Sarsari lépp lu nekkoon ci moom rek ñu def ko ci Abdullahi Sharif nekk ku ci jamono jàpp Seydi Ali Sarsari mii mu ngi génn àddina 1027 ci hijriya la génn àddina Abdullahi Sharif nekk xutba ca jamono ja moom mu ngi génn àddina 1089 ci hijriya bi mu génn àddina doomam di Muhammad moo ko wutu waaye yàlla nag moom itam muy xutbu kon maam jox xutbu la doom di xutbu la moo tax mu ne faqad warisa al-qutbayni rabbiya munzilu dégg nga wax ji méta dëgg mooy kooku Muhammad moomu mu ngi génn àddina 1120 bi mu génn àddina doomam di Mawlana Tahawi moo ko doon koo génn àddina 1127 bi mu génn àddina Mawlana Tayyib mii nekk ci xilaafa ga waaye nag
dafa nekk ci xilaafa ga waaye yàlla daf ko muy xut bu jamono ja fa awalu man laaqaahu zal xut bi tayyibin faqad warisal xut bayna rabbi musir kon moo tax ñaari xutbaan yooyu laa doon expliquer moo tax ma dugg ci am parenthèse boobu. jërëjëf. bi mu jógee foofu. jàpp na ci Ibnul Hasan Wanjal yi nga xam ne ku ko wax na ko ne ko yow maqaam yoon Chazili yi di nga ko jot. bàyyi wax na ko ne ko qaala haqqan fa innahu ala maqaaman wax na dëgg ndax ku am na sax maqaam bu gën a kawe maqaam yoon Chazili radiyallahu anhu mu jógee fa dégg nga jàpp ci Ahmad Tawashi dégg nga jógee fa jàpp nañu bëri ci Fass ba tariqa Xalwatiya Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif mu ko jàppee ci Fass waaye nag turam ki ko jox tariqa Xalwatiya den astaghfirullah Qaadiriya laa doon wax mu ko jàppee ci Fass ki ko jox ijaaza nag wala ki ko jox tariqa Qaadiriya man téere yi ma liir yëpp andiwuñ ko ku ko tamit maa ngi sax nga dimbali ma ci waaye mboolem téere yi ma liir ci téere tariqa bi gisuma fu ñu andee tur yi ki jox Cheikh Ahmad Tidiane Chérif tariqa Qaadiriya waaye daal li am mooy li ñu wax rek mooy jàppale tariqa Qaadiriya ci Fass téere yi ma liir yëpp loolu la ñu andi gannaaw ga dellu na Aynu Maadi bi mu dellu Aynu Maadi nekk fa tuuti ci la am nag yéene ne di aji néegu yonantu bi néegu yàlla bi ziyaar yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la fa jógee dem Tilmisaan bi mu demee Tilmisaan nekk na fa diir continué yoonam mu dajeeg benn lu yàlla bu ñuy wax Abdourahman al Azhariyu Abdourahman al Azhariyu mii moo ko jox tariqa Xalwatiya Cheikh Tidiane jàpp tariqa Xalwatiya mooy tariqa bi yàgg nag nekk ca ba ni ko yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko joxee tariqa Tijaniya Abdourahman al Azhariyu jox ko tariqa Xalwatiya ca jërëjërët yi benn village la bu nekk ci diggante Tilmisaan booy dem ak Tunisie foofu la dëkk bi nekk désert ba mu continuer dem Tunisie bi mu àggee Tunisie moom Cheikh Ahmad Tidiane Chérif def na fa at am benn wàllu yàlla bu fa nekkoon muy benn xutbu boo xam ne xutbu bu kéemaane la woon kenn mënu ko woon gis lu mooy ñeenti wàllu yàlla yi nga xam ne ñoo bokk ak moom jamono te par altine ak alxames lañ doon gisee ak moom. mu amoon nag benn taalibe boo xam ne bëkk néegam la moom la bàyyi wax ne kaza rawaahiya kaana laaxaam wasitan rawaahi moom moo nekkoon intermédiaire diggante xutbu boobu ma lay wax ak Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu Cheikh Tidiane yi gisewul ak moom waaye nag ñu ngi doon jokkalante dégg nga diggante rawaahi moomu ak Seydina Cheikh radiyallahu anhu bi fa nekk at di jàngale xam-xam Tunisie yëpp di ko coow xam-xamam dëgëre bi mu toll bi ko borom réew ma yëgee bind Cheikh Tidiane yi lettre ne ko man nag damaa bëgg nga toog Tunisie bul demati nga toog ma jox la lépp luy xeetu njàngale ci réew mi nga yore ko mu nekk sa loxo bi Cheikh Tidiane yi ne ana uriidu fawqa zalik man bëgg naa lu gën a kawe loolu taxumaa jóg ci guddi la Cheikh Tidiane yi wax raxaay moomu ne ko waxal ma sëriñ bi ne ko maa ngi dem na ma ñaanal yàlla mu ñaanal ko ne ko nag ay bishra mu ci sa kanam di nga dajeeg moom Cheikh Tidiane jógee fa dam Misra mu daje fa waliyu yàlla bu ñuy wax Mahmoudul Kurdi moom la Cheikh Tidiane yi boo delloo silsilam ci ñi ko jox jëlee ci yonent bi di ñëw ci Mahmoudul Kurdi yi ngay ñëw Mahmoudul Kurdi yi Cheikh Tidiane moom Cheikh Tidiane daf ko defoon sëriñ bu mu bëggoon lool te fonk ko bi mu demee ci Mahmoudul Kurdi yi Seydina Cheikh fekk bi mu nekkee Tunisie dafa gént muy nekk përëm Mahmoudul Kurdi yi soppi ko daf ko wurus bi mu waxee loolu Cheikh Tidiane yi fi ko Cheikh Tidiane waxee gént gi ne ko nag noonu lay demee ne ko yow mboolee maqaama xutbaani bu xut bu di am yow di nga ko peeg
bégal ko ne ko allahu yaqusu bi yadika yàlla na yàlla téye ci sa loxo ci la ko tàggoo ne ko nag man damaa bëgg a dem ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma tax a jóg moo tani sama ponk juróom bim demee ba dugg Makka moom Cheikhu Tidiane dañuy tënk rek bim duggee Makka rek am na wëlu yàlla bu ñuy wax Abdullahi wuldu Andi bim duggee Makka rek Abdullahi wuldu Andi dafa taxaw di cëppi ca kaw laram ba naan jaa xalifati jaa waarisi sama xalifa ñëw na ki may doon ñëw na te kat gis ko de mu lay won na rek wëllu yàlla yi seen gis ak seen basira mu woo bëkk néegam bi ne ko man de dama lay yónni ca xurum ba soo demee ci bërëb sàngam am na ku fa toog jógee Maghrib mu ngi tudd Ahmad Tidiane nan ma ko joxal lettre bi bi mu demee jox Cheikh Tidiane lettre bi fekk ko fa jox ko lettre bi Cheikh Tidiane wax bëkk néeg bi ne ko ndax kii ndax sëriñ bi ndax kii bind lii mën naa koo gis mu ne ko nañ dem foog naa ne mën nga ko gis biñ demee Cheikh Tidiane ak si ca kër ga moom ak bëkk néeg bi dem ci sëriñ bi Abdoulaye Wulu Andi ne ko ak ki ma yónni woon day far naa ànd ak moom nee daf laa bëgg a gis Wulu Andi ne ko man kenn dootuma gis bët dootu tegu ci man moom laa doon xaar ñëw na mu ne ko mboolem lu ma yor fii moom mooy borom mboolem lu ma yàlla dénk mooy borom jël lépp nga jox bëkk néeg bi nag daal di caali et c'est normal mu ne ko fukki at ak juróom-ñett ci ren maa ngi lay liggéeyal nekk ci sa service tey am jëmm ju jógee fule ñëw mosoo koo gis mosulaa gis nga ne moom sa mboolem mbir yi mooy sa xalifa moo daru say mbot mu ne ko laysa amru bi yaddi law anna al amru bi yaddi la a'taytuhu waladi mu ne ko mbir yi nekkul ci suma loxo bu nekkoon suma loxo sama doom laa koy jox waaye sama doom sax amu ci cër mbokk néeg bi nam li ko sëriñam wax moom ci boppam nam mujj na nekk taaliba Cheikh Tidiane mu wax loolu Cheikh Tidiane yi tam comprendre xam ne loolu mooy li loolu mooy li am waaye bu bëggal ko moom dalaa wuli andi ne ko nag boo demee Madinatul Munawwara di nga fa dajeeg wàllu yàlla bu mag di ngeen jëflante yonent bi mu ajee ba ajam jeex mu dem Madina léeg-léeg ñi aj Madina la ñuy njëkkee ziyaar yonent bi dem Makka waaye moom Makka la njëkkee soog a dem Madina bi mu demee Madina mu fekk fa ku ñuy wax wàllu yàlla bu ñuy wax Abdul Karim Samani bi mu ko gisee xam na ne kii mooy waa ji mooy borom may bi mooy ki doon yonent bi mooy xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu sàkku ci Cheikh Tidiane ne ko dama bëgg nga duggal ma xelwa ñetti fan Cheikh Tidiane ne ko de mu ne ko di nga gis sama mu ne ko sama bëggatu mu gis ci xelwa ca xaram laa bëgg a gis Cheikh Tidiane gàntal ko Cheikh Tidiane mboolem mbir na yëpp daan jël bu ci laalee tuuti gisul dara day ba xam ne loolu njëriñ nekkul ca lam soxla njëriñam ca sax waaye lam soxla loolu mënu koo njëriñ Abdul Karim Samani bàyyi na ko ne fa xawalawul asraara Abdul Karim Samani jébbal ko mboolem asraar yi bi yor Abdoulaye Wulu Andi waxoon na Cheikh Tidiane ne ko man dinaa génn ñaar fukki fan ci Zulhijja wala yàlla yi ñoo garaaw dinaa génn ñaar fukki fan ci Zulhijja na nga ñëw taxaw sama janaasa Cheikh Tidiane bi muy wàññeeku ci la Abdoulaye Wulu Andi génn moo taxawu janaasa ba doomu Abdoulaye Wulu Andi mujj na nekk taalibe Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu Cheikh Tidiane deflante faak ni mu deflante wàññeeku jaaraat Misra bi mu jaaree Misra ñëwaat ci sëriñam ba di Mahmoudul Kurdi waxoon naa la ne la jëlee na tariqa xalwatiya ci ku ñu wax Abdourahman al Azhari ca jërjërte kooku moo ko jox tariqa xalwatiya waaye nag ijaaza ci tariqa xalwatiya mu ngi ko jëlee ci Mahmoudul Kurdi kon donc
comprendre ne du Mahmoudou Kourdi moo ko jox tariqa watiya déedéet mais ijaaza la ko jox ci tariqa watiya ndax léeg-léeg taalibe dina soobu dem nekk ci ay maqaama yàgg nañ koo gis keneen moo koy ijaazaal ku dul sëriñam loolu gis nañ ko fi noonu la demee ndax Mahmoudou Kourdi moomu jamono jooja moo nekkoon au pôle au sommet ci tariqa xalwatiya bokk na ci cigarette duñ ko tox taalibe Tijaan du ko laal foofu la ko Cheikhu Tijaani jëlee ndax benn waay dafa ñëw laaj Mahmoudou Kourdi ne ko ndax cigarette dagan na Mahmoudou Kourdi ne ko waa suba na nga ñëw daal tontu bi Mahmoudou Kourdi tëddee mu gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu andil ko ndox mu naan andil ko soow mu naan andil ko sàngara mu du mooyu andil ko cigarette mu du mooyu ñoom póol lañ dara póol andil ko póol mu du mooyu Mahmoudou Kourdi bi ñu xëyee waa ji ñëw jël si tontoom fekk Cheikh Tidiane mu ngi toog ak Mahmoudou Kourdi tontu waa ji lam gis ca géntam Cheikh Tidiane ne kon sàngara pour ñooyam moo tax mu ne sama taalibe mu naan sàngara sax moo gën a muy tox kon lu jar a bàyyi xel mu jógee Tilmisaan mu jógee Misra Mahmoudou Kourdi jox ko ndigal ci tariqa xalwatiya ne ko nag demal nga ànd ak lii ba keroog mbiru yàlla di ñëw Cheikh Tidiane jógee fa ñibbiwaat dellu Tilmisaan bi mu demee Tilmisaan daf na fa fukki at de astagfirullah daf na fa juróom-ñetti at di jàngale taalibe yi di ñëw mu leen di sóot di leen jox tariqa xalwatiya bokk na ña ca jiitu mooy Mouhamadul Misri mii ma la waxoon bokk na ci njëkk a jàpp ci moom mu jox ko tariqa xalwatiya ne ko alzim hada wird hatta yaati amrullah na nga taxoo wirdu bi ba yàlla ñëw ak mbiram Cheikh Tidiane xamul na ne foog ko rek yàlla dina ñëw ak mbiram ndax du lii rek mooy may bi mu jógee fa nga xam ne mooy Tilmisaan dal di ziyaara ji maamam bu ñu wax Mawlaay Idris ca Faas fa la daje ngand moomu nga xam ne wax na ne xalifa lu ma kenn lu mooy moom muy Seydi Aliou Harazimi Barada Seydi Aliou Harazimi Barada da doon tukki taxaw ci ron garab di xaar du ko yóbbu Cheikh Tidiane yi mu ngi yëg ci fas di romb dem na sax ba romb ko tourné waat Cheikh Tidiane nuyu ko mu fay ko mu ne ko yaay Aliou yaay Aliou Harazimi Barada mosu mu gis mu ne ko waaw mu ko daa mel yow xam nga ko de yaay kan mu ne ko man la moom ko ne ko yaay kan Cheikh Tidiane fàttalil ko balaa ko wax moom la kan ne ko ndax yaa ngi fàttali ko géntu góor nga géntoon ñu ne la sa sëriñ mooy Cheikh Ahmad Tidiane Seydi Aliou Harazimi xalaat ne wallahi loolu dëgg la gént naa ko nettil ko gént gi Cheikh Tidiane ne ko ana Ahmad Tidiane sama Cheikh Tidiane Aliou Harazimi Barada da doon tukki waaye moom nee na man amatuma soxla yow laa doon wër yow laa doon wër jëf na ah mu laaj Cheikh Tidiane ne ko lan mooy sa mbir foo jëm mu ne ko man day Faas laa jëm wajda mbedd moomu ca lañ dajee woon ñoom ñaar fekk àgg na Faas mu ne ko man de Mawlaay Idris laay ziyaare bi mu ne ko kon dañoo yànd ñu dem ziyaara Mawlaay Idris ca barixa Mawlaay Idris ci la ko jox tariqa xalwatiya ne ko takkool ak lii ba keroog yàlla di ñëw ngiram Cheikh Tidiane radiyallahu anhu jox ponkal yooyu tariqa xalwatiya moom nag mu dellu dem Aynu Maadi Aliou Harazimi Barada bëgg koo topp mu ne ko dee moo topp toogal Faas rek bis dana jot dana nekk man ak yow ci tënk Cheikh Tidiane dellu Aynu Maadi ci abi samxun ci gaawal xista ci gaawal mbir mi ci abi samxun ci la ko yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox tariqa Tidianiya ci 1196 boobu Cheikh Tidiane mu ngi am 46 ans ci ndawu Cheikh Tidiane dafa mës a gént muy julli yonentu sallallahu alayhi wa sallam di julli
mu gis yonent julli mu taw ngir bokk ci rakk yonent bi mu yàgsi rek fekk ni yonent bi siggi na ci rukkoon kon ci ñaareelu rakk la koy fekk bi mu nettali loolu kenn ci ñii firi gént ñu ne ko yow de sa mbir kon ci sax ñaareelu xaaju dund ca lay sottee moo tax premier xaaju dund bi yëpp ci ay wër a gëstoo nangam ak nangam la waaye xoolal kañ la ko jox tarixa bi muy 1196 boobu Cheikh Tidiane bi am 46 ans Cheikh Tidiane ñaata la dund 80 ans kon ci ñaareelu xaaju dundam ci la fàttu ci yàlla ñeent yi nag dafa dikkal Cheikh Tidiane fatul akbar dégg nga xutbaaniya xatmiyatu ak katmiya ñeent yii mooy mbiru Cheikh Tidiane ci amadawi ci la am fatul akbar ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox tariqa tijaaniya naka la ko joxee astaghfirullah ak salaatul fatih ñoo njëkk wàcc ci tariqa bi laa ilaha illallah ñëwagul di nga laaj nag ne ma waaw lan moo tax laa ilaha illallah ñëwagul ñeenti at gannaaw loola ci la Cheikh Tidiane soo ujoon laa ilaha illallah bi ko yonent bi ne tax kullu siyooxika wa zar ana murabbika wa cheikhika labar bàyyi sa mboolem sëriñ boo jàppoon man maay sa sëriñ bu baax bi maay sa maam Cheikh Tidiane yi sax ci tariqa Tidiane ya ñu ngi zikar lazim suba ak ngoon astaghfirullah téeméer salaatul faatiha téeméer li moo nekkoon lazim ñu dem ñeenti at yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yokkal ko ci laa ilaha illallah téeméer xam nga waraloon loolu ki nekkoon xutbu ci jamono moo doon dund di Abdul Karim as-Sammaani mam dajeeroon ci Madinatul Munawwara kooku moo nekkoon xutbu jamono te yàlla dana def lu nekk ba mu des folli ak xutbu mu ngi mel ni rek diggante Baye ak Abdullah ibn Hayy Baye mënutoon a woote fekk Abdullah ibn Hayy mu ngi dund ay gis nga guddi gi ma Xalifa joxe xibaar ne génn naa dina rek ci la woote mu rëy woon yaa man yuriidu tijaan déedéet déedéet wa man yuhibbuni wa man yaraani fi jannatil xuldi bila buxtaani izan nani xalifatu tijaani mawhibatan min ahmad al-abdaani man shakka fi za fa ara wa asma'u min haysu la yara al-fata wa yasma'u ci guddi googu la ko wax kon Abdul Karim as-Sammaani mu ngi dund te bu Cheikh Tidiane yéegoon ci maqaama qutbaaniya ñaari qutbu fardu jaami'a duñ bokk nekk ci jamono dara nag ay qutbaani yu ndaw mais qutbu fardu jaami'a duñ nekkandoo ci jamono bi ko génne àddina rek ci la yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo talil Cheikh Tidiane Chérif laa ilaha illa allah mu yëg ci maqaama qutbaaniya mboolem qutbu yi guddi googu jaayante na Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu kon mën na téeméer astaghfirullah salaatul faatihi laa ilaha illallah buñ la laajee Cheikh Tidiane kañ la commencé wasifa neel 1211 la commencé wasifa ci hijriya boo bëggee dalil mën ngaa dem téere bu ñuy wax Idrisul Iraq moom andi na loolu dégg nga lu andi na ci lu yaatu bi nga xamee ne maanaam wasifa na ci aynu maadi la njëkk wasifa laata muy dem Fass ndax 1214 13 14 ci la dem Fass bi mu yàgg Fass radiyallahu anhu ndax Cheikh Tidiane foog naa ne jeexal ko yombut waaye daal jàppal ne ku mel ni moom gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw Cheikh Tidiane yàlla bind ko benn taalibe yi dana wax ne waa Baay Ñas lu mu doon foofa waaye Baay dafa wax ne ara aynayhi tusbihu aynuhu gis naa ñaari jëmm ñu may niroog jëmmam jëmmi yonent bi wala jëmmi Cheikh Tidiane jëmmi Baay di niroog jëmmi yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam benn jëmm la bu làmboo ñetti tur bul jaxasoo foog naa dañuy leb xatmiya ba katmiya ba ak la ca topp ba beneen jamono ndax lu yaatu mu nga foofa noona waaye daal jàppal ne moom
moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimil wilaayatil muhammadiyya ibnu arabi al-xaatimi radiyallahu anhu waliyu yàlla bu mag a mag a mag la Cheikh na Tijaani yi nee na laaj naa yonent bi fii ndax maqaama yi ma àgg ndax waliyu mos na ci àgg yonent bi ne ko Abdul Qaadir Jeylaani ak ibnu arabi al-xaatimi day jege woon nañ ko waaye 1/10 bi fa lañ yem leer gi lakk la nga mëntuñu àgg 1/10 ba lañ yem boo jëlee maqaama nga xaaj fukki xaaj benn xaaj bi ci lañ yem leer bi di leen lakk mëntuñu àgg kon Cheikh Tidiane ponkal la fi mu àgg kenn mos fa àgg moo tax bàyyi ne la amriya haada cheikhu aynu wilayatin tafajjara min bahri nubuwati saafiya sëriñ bii mooy aynul wilaya mooy jëmi wilayatu ba leena ci bahru nubuwatu génn nekk waliwu moom donc ci waliwu yàlla yi mooy ki naanee fi yonentu yi naanee Cheikh Tidiane fi yonentu yi naanee la naanee waaye waliwu yëpp ci géejam moom lañ naanee moom mooy jël li nag ci yonentu ya jox leen moo tax mu ne man dégg nga lépp maa faada wa baraza min zaati ilahiya tatalaqaahu zaati sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam wa kullu maa faada wa baraza min zaati sayyidil wujudi tatalaqaahu zawaatul anbiyaa'i wa kullu maa faada wa baraza min zawaatul anbiyaa'i tatalaqaahu zaati wa minni tatafarraqu ilaa jamiil xalaa'iq mu ne lu ballee ci pépp yàlla ba yonentu yàlla Muhammad mooy secteur bi koy capté lu ballee ci yonentu yàlla Muhammad yonentu yi ñoo koy capté lu ballee ci yonentu yi man Cheikh Tidiane maay capté man maay séddale mbindéef yi ku ma joxul doo am wax na feneen lu gën a gàtt sax ne kullu maa faada wa baraza min zaati sayyidil wujuud tatalaqaahu zaati yonentu yi dañoo réer tatalaqaahu zaati wa minni tatafarraqu ilaa jamiil xalaa'iq man maay ki koy casté mun naa koy ki koy capté man maay séddale mbooleem mbindeef yi lu mbindeef rek mu amatee man maa la jox moo tax mu ne laa yashqa wala yashrubu waliyun illa min bahrina min nasatul aalam ila nufika fi suur kenn dootul naan kenn dootul nandale lu mooy ci man ngay naanee kon ku bëgg a naan Cheikh Tidiane Ibn Arabi al-Xaatimi radiyallahu anhu bi mu géntee géntam gu màgg googu boo demee ci téere bii di dina ñëw Mawlana Cheikh Ibrahim mu ngi ko fay yaatal tanbihul azkiyaa yi tanbihul azkiyaa yi boo demee ci téere boobu Baye mu ngi koy yaatal li tax Baye taalif téere boobu dafa am benn góor ci Sénégal fii dafa taalifoon téere tuddee ko tanbihul aghbiyaa yi laaya biir yi ñàkk xel yi Baye ne ku ñàkk xel moom jarul laaya biir yàlla sax muy wax ñu am xel lay wax du loolu baax Baye ne tanbihul azkiyaa yi maa ngi laaya biir ñu ñëw xel dégg nga moom li ko taxoon na jóg mooy contre xeex waaye gis nga radiyallahu anhu téere boobu tanbihul azkiyaa yi Baye mu feen di lii di lay wax ci gént ak wëlu yàlla bii di Ibn Arabi al-Xaatimi Ibn Arab dafa gént ñuy tabax kaaba gi ba mu des ñaari birig moom ci gént gi mu soppeeku birigu wurus ak birigu or mottali tabaxinu kaaba gi bi mu xëyee rek ne waaye affaire yi mën a gonga naa gi maa ci toog wax na dëgg nag lan gis dafa rëy waxee mu doon bakkanam mais gis nga oto buy daw di romb faar bi mën naa jam sa kër nga foog ne sa kër la jëm fekk daf lay romb loolu la mbir yi demee Ibn Arabi ne bina kataba Allahu al-wilayata fantahat ilayna fala qatmu yakunu laha ba'di wa ma faza bil qatmi allazi li Muhammadin min ummati wal ilmi illa ana wahdi mu ne ci ñun ñii boppam lay jublu ci ñun la yàlla kaste wilaya ñun ñoo mottali wilaya ñoo kaste wilaya amul kenn nag kuy ñëw sama gannaaw di woote loolu amul jeex na man la may affaire bi fa mu waxee loolu rek mu dégg xaatif di wax ak moom xaatif mooy luy wax ak yow kàddu goo xam ne doo ko gis moo tax ñu tuddee léeg-léeg portable xaatif
Haatif bi naan kaa yaa ibnal arab laysa laka ma zamananta wa tamanayta innama huwa li waliyin fi axiri zamani laysa waliyu akramu ala allahi taala min yow ibnu arab Haatim maa ngi guddal de li ngeen jottule yow la du wut yow waaye borom mu ngi ñëw ci axiru zamani amul benn waliyu bu koy gën a tedd ci yàlla comme ñoom nitu dëgg lañ bu pëy bi waxee ñoom rek wëlu yàlla dana def lu nekk ba mu des fen wëlu yàlla dana def lu nekk ba mu des fen kon leen ci bàyyi xel bi Haatif waxee moom rek mu xam ne kon du ma waajal Cheikh Omar Fouti Tall loolu moo ko daloon bi ko gars yi laajee ne ko xel attaque xel fayda am yëpp àqee ndax fayda bi ñu la war a des na mu ne arju min Allah yaakaar naa ko de yaakaar naa ne man la waaye bi mu toogee rek xam ne du ma mu ne du man yemal gars yi ne leen dem leen suñu jiite am na naa lu fa nekk yaakaar naa daal mooy borom fayda radiyallahu anhu léegi mu xam ne du moom mu ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ma góor boobu di xam mu wilaayatu muhammadiya mu dugg xalwa yonent bi ak moom nekkoon ak won ko moom ci boppam mu gis ci xalwa ba Cheikh Tidiane Chérif mu ngi toog ci gàngunaay bu mag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel nii ku toog tiim Cheikh Tidiane ñaar toogee nii ñeent toog ci kanamu Cheikh Tidiane Ababacar Omar Ousmane Ali Ababacar Omar ñoo toog nii Ousmane Ali toog nii ulul azmi min rasul yonent mu ngi ci gannaaw Cheikh Tidiane ci gàmbunaay bi tim Cheikh Tidiane dégg nga Nuux Moussa Ibrahima Isa toog ci kanam Cheikh Tidiane yonent bi di leen bëgg na leen maa ngi leen di seedeel ne haada rajul huwa xalifati góor gi mooy suma xalifa ñoom ñëpp dina raditu wa nangu nañu ci benn kàddu bii loolu amee wëlu yàlla boobu di Seydi Arabi na yonent bi mais ma wax ci moom yonent bi ne ko nag mën ngaa wax ci moom waaye bu ko feeñal ci la waxee ne wa amma qarnu wilaayati muhammadiya fa huwa li rajulin min akrami aslan wa bat'an wa huwa fi zamanina al yawma mawjudun araftu bihi sana 95 wa 500 wax ju gudd la mu wax ci Cheikh Tidiane dem na sax ba tudd turam te diggante Cheikh Tidiane ak Ibn Arabi al-Hatimi mat na juróomi téeméeri ak lu ko ëpp 555 ans dañuy wax Abdul Qadir Jilani mais diggante ak Cheikh Tidiane mën na 600 ans te ñu bëri dañuy xam ne Abdul Qadir Jilani ak Cheikh Tidiane bokk nañ jamono seen jamono yi dem nañ mais Cheikh Abdul Qadir Jilani jiitoo nga Cheikh Tidiane lu mat 6 siècles te bu ñu wax day mel ni tey daal da ngay mel ni moom Cheikh Tidiane ñoo bokk jamono. mu ne ko amma qarnu wilaayati muhammadiya moom daal arab la surtout yonent bi la te ku jege yonent bi la fi may wax ak yéen ak diggante muy feeñee man na 555 ans boo demee ci Tanbihul Azkiya yi dan la yaatalal li yëpp kon ñu ngi guddal dañ doon barkeelu rek Cheikh Moussa bëggoon nañ xuus ci xatmiya to katmiya la fa xew ak dégg nga muharram ak bañ demee Makka ak la fa xew yëpp ci ni ko Aliou Harazim Barada nettalee waaye nag jotaay bi dafa gudd ñu ngi yemale foofu kàddu yi di wax ne man yërëm naa ko dund ba dee te amoo mbëggeelu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif yërëm naa ku dund ba dee te yàlla wërsëgalul la mbëggeelu Cheikh Tidiane bàyyi nee na gis na daal ara xayru hubbi ara hubbu xayrihi aarat shanaan gis na daal ku bëgg kenn ku dul Cheikh Tidiane yi gàcce daf lay rey da ngay sonal nit ñi yàlla ñu ko yàlla fayal allahumma amin barke Mawlana Cheikh Ibrahim amin ya rabbi ki ñu woo ci lii nag ñu ngi koy ndokkeel di ko ñaanal yàlla ko yàlla dëgëral jigéen yàgg naa baax damay nekk ni rek benn jigéen joo xam ne jigéen ju baax la
muy Rabiatul Adawi nga xam ne njëlbeenam ku ñàkkoon solo la yàlla daf ko mayoon taar lool mu rafet lool ba jéggi dayoo waaye liggéeyam moo doon di servir buur yi bu ñu amee gan moo gënoon rafet ci jamonoom buur yi bu ñu amee gan moo leen di servir seen naan yi di leen feccal ak yu mel noonu mu dem rek ba bis mu gént kuy wax ak moom ne ko yow Rabiatul Adawi li la yàlla wërsëgal nii ci taar amul noo koy santee lu mooy di génne sa yaram bi di topp buur yi ak seen yi ngi ñuy def rek mu ne man daal damay bàyyi loolu ci la ko bàyyee buur yi sangam yi di ko toroxal di ko dóor ci bañ gi bañ nekk ñoom ci li leen neex ndax tuub na dellu ci yàlla ndax ñu jullit la woon ñu koy toroxal sotti nañ asib ci kanamam ngir yàq kanamam waaye buñ ko dafay loolu rek buñ xëyee rek gisaat kanam gi gën a rafet boole nañ ko ay ñàngoor ay jiib lu nekk ngir toroxal ko waaye keroog la gën a bëgg yàlla nekk ca yàlla di ko defal ay kéemtaan ñu dem ba xam ne kii daal lim nekk kenn mënu ko ca jotee mu jógi waa dëkk bi di ñëw di ko seetaan di jàngee ci moom diina commencé nañ ko nangul te jigéen la woon jigéen ju doyoon waar waaye xoolal fi mu mujj moom doon na naafila junniy rakk ci guddi junniy rakk bu ko laajoon ne ko waaw tax ngay def lii mu ne defuma ko ngir ragal safara defuma ko ngir bëgg aljana waaye dama ko def rek keroog yowmal xiyaamati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw di ma tiitaroo ne man dong maa amoon ci xeetu yonent yi yëpp jigéen bu doon naafila junniy rakk man de xaw ma ko ba jamono ji xaw ma góor bi naafila junniy rakk guddi Ablaye kon jigéen ju baax jooju dem na umra moom Rabiatul Adawi dajeeg benn waliyu yàlla bu ñuy wax Sufyaanul Sawri Sufyaan daal yéem ko lool ci jaamu yàlla ak topp yàlla ak ni mel Sufyaan daal ne kii daal war naa koo jël soxna mu ñëw ci Raabi yi ne ko man daal damaa bëgg nga nekk suma soxna Sufyaan Sawri borom alal la woon Sufyaan ke loon mais ku yàlla dénkoon la mu ne ko damaa bëgg nga nekk suma soxna mu ne ko mbaa am nga sama can mu ne ko Raabi ak sama alal ju bari ji kay wax dëgg yàlla am naa sa can mu ne ko soo bëggee ma xaaj sama alal ñaari xaaj jox la benn xaaj bi mu ne ko loolu mënuma can mu ne ko soo bëggee ma jox la sama alal yëpp mu ngi sa can mu ne ko loolu mënuma can mu ne ko Raabi sa can lan la mu ne ko nga assuré ma dund ci yàlla dee ci yàlla dekk ci yàlla lii soo ma ko mënee assuré rek man nangu laa sëyal Sufyaanul Sawri na ko lii nga wax nii nag kenn mënu ko ko yàlla bàyyi naa la ak yàlla kon jigéen jooju ñu ngi koy bégalee ki nga xam ne moo ñu woo ci lii ne su ma amee ñeent fukki at danaa def jotaay boo xam ne dañ ne ciy waxtaanal Cheikhu Tidiane yàlla na barke Cheikhu Tidiane wàcc ci yow yàlla na wàcc sa njaboot yàlla na wàcc ci kër gi yëpp barke Maolana Cheikh Ibrahim waaye soo mënee lii nag dañ ciy ndokkeel sa borom kër ndax Cheikh Pape ñaax na ko sànq ndax lii yëpp am kilifa la ndax sa borom kër bu ne woon lii du am ak loo ko bëgg-bëgg nag du am kon ñu ngi lay ndokkee lu baax ñu ngi lay ñaanal yàlla dool li dëgëral yàlla na yàlla may ñu muhabba Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu nga xam ne Cheikh Tidiane nee na ku ma bëgg dee ci mbëggeel ga aljana mooy sa dëkkuwaay waaye ñun sax bëgg nañ lépp aljana bëgg Cheikh Tidiane moo ñu gënal aljana asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله